yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Lat Dior yàqal na Matar Ba l'observateur moo ko bind moom ministre des sports bu Sénégal ay mbiram la yéenekaay bi xëy di waxtaane ba mu jaral ko mu jagleel ko xët mu njëkk photo ministre Matar Ba dàng ci xët mu njëkku yéenekaay bi mu takki weeram boole mattoog miccitu firi ay bakkanam ak di rogo jeeru journal bi dañuy wax ne ba fi mu nekk nii ñépp a maase nangu ne Matar Ba bokk na ci ministre des sports yi gën yi Sénégal masaam waaye li am ci melokaan yi ci stade yi ci réew mi moo yàqaawayam rawatina ci stade Lat Dior bu Kees nekkee rok bi confédération africaine de football di CAF génne ab dogal ne match yi soxal 2 premières journées éliminatoires coupe du monde 2022 bu ko fa kenn footballé ndax stade Lat Dior bu Kees matewul yi ñuy séntu ci stade bu baax boobee ba léegi ci la wayu ministre des sports Matar Ba noppee rafet yeneen yi ñuy ŋàññi ci stade Lat Dior bu Kees yéenekaay bi nañu pelouse bu bon ba ca la stade yéenekaay nañu ci stade Lat Dior bu Kees boobee fa la gaynde Sénégal yi football démb ak waa Cap-Vert ci match amical ba dóor leen 2 bal ci dara journal stade di ñu fàttali ne bi mooy fukkeelu yoon ak juróom-ñaar Aliou Cissé ak i gayndeem di football max di ko gagné 2 bal ci dara Sadio Mané it dugal na démb ci stade Lat Dior ñetteelu bitam ci stade Lat Dior record yéen a kaay feelu ko dollil ko ci ne démb gaynde Sénégal yi dëggal nañu seen bopp sa bopp gem ci biir coalition taxawu Dakar le témoigné nee nañu moo leen nar a yàqal ci élection locale yi ñu jëm ne bari nañu ci nekk ñoo xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg kan ci ñoom mooy nangoo ñàkk ngir sa morom am loolee mooy wax ji le témoigné nañu li koy firndeel moo di dégg nañu Barthélémy Dias mu ne candidat la ca maire bu Ndakaaru maire ba fa nekk di Soham Wardini moom it wax na yéenam ngir jiitewaat maire ba te nag ñoom la ñu dégg rek waaye bu ñu moytul lu ñuy gën di dem di déggaat ñeneen journal bi nañu li jara laaj nag moo di ndax bu ñu yeggoon foofee tey Khalifa Ababacar Sall dana ko mën a lijjanti keneen ku këram lëj te mu nekk ci di ko lijjanti la Sénégal nee nañu moo di Macky Sall journal bi bind ne moom Macky Sall bi mu gisee ak Aminata Touré ba noppi moo ngi nas ay gisee ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom nekk ci wetam di liggéey ginnaaw bi ñu amee fa ay ñëggi-ñëggi xol maanaam ay frustré ñoo ngi séntu ca pale ba ñu ci mel ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak kii di maître Aline Badara Cissé jàmmoo Aminata Touré ak Macky Sall journal La Tribune jàmmi jam jëmoor la ko tudde relation ni oui ni non yéenekaay bi wax ñu ne président Macky Sall moom xam na li mu bëgg xam na it li muy wër Aminata Touré kay moo mel ne ko xamul li mu bëgg ki ne dafa bëgg mairie bu Ndar di Mary Teuw Niane Source A nee nañu kenn mënu koo téye Teuw Mari di ko waxal boppam ci journal bi nee na candidature bi du ci dellu gannaaw mu neet muñ suur fay def na juróom-ñaari at ca boppu mairie bu Ndar bu fa defoon lu baax kon tey ji duñu taxaw di wax waxi jëlee ko fa Mary Teuw Niane ne ñoo ngi waxtaan ak ñu bari te xam nañu bu baax na ci élection locale yi ca Ndar ñoo ciy favori champion bi ci wàllu évadé fii ci Sénégal di Boy Djiné coowam pënd bi wuréegul libération xëy nañu xibaar ne enquête ba ñu cey def mi ngi gën di dëggal li colonel Jean Bertrand Bocandé waxoon ne li génne Boy Djiné ci kaso bi génnul ci kaso bi journal bi nañu am na ñetti gardien yuy liggéey ca camp pénal yoo xam ne ñoo nga ñu garde à vue ca section recherche bu gendarmerie Colobane ndax dañoo gis ci enquête ba lu leen di taqal ci rëccug Boy Djiné gi tey jii ci àllarba ji ci lañ leen war a defeere ñoom ak ñoom Boy Djiné yi amoon retour de parquet hôpital Magatte Lô bu Linguère liir ya fa faatu woon ci ak lakk ñii ciy topp l'observateur nee nañu tribunal bu Louga def na leen ci contrôle judiciaire mu di ko jiite woon l'hôpital ba docteur Abdou Sarr ak docteur Khady responsable pédiatrie ba ak Fatou Seck ma ne woon garde maître Abdoulaye Babou mi doon jàppante ak procureur bu Njaaréem Vox Populi nee nañu moom avocat bi conseil de l'ordre des avocats déglu nañu ko waaye moom maître Babou ba mu génne la mu wax moo di audition bi amul lu mu ci wax ñu wax ci Barna Sénégal Source A moom la xëyee Barna Sénégal usine buy defar fëriñ la bu ñu samp ca Kayaar coow lu bari toppoon ko ndax ndawi dëkk ba ñoo jugoon ne du fa sampe waaye état bu Sénégal ci boppam moo jox usine bii di Barna Sénégal ab agrément ndax gis nañu yuy firndeel ne laata ñu fay def usine ba def nañu étude impact environnemental yépp ba gis ci ne ngaañte amu ca te it lu baax la ci xeex gi ñuy xeex semence ci réew mi ki bon dëgg moo di waaji ci xët mu njëkk journal Les Échos Alfousseyni Sissoko njuuma la ko yéenekaay bi tudde maanaam moosar journal bi lañu moom Alfousseyni Sissoko ay doomam la dëkkal di leen dóor guddeeg bëccëg di leen mittital ak di leen xor ñoñal ba benn frère am moo dem ba ca yoon boole ko ñaari doomi mineuram la dëkkal waaye musuta jóg ci di leen dóor ak fiilu courant guddeeg bëccëg da leen daan dóor jenn doomam ju jigéen ju am fukket ak juróom-benn moom Les Échos nee nañu paaka la tàngal ba mu xonq cooy mu ñaas ko ciw tuñ ak ci leex bi ñu ko laajee li mu wax moo di dama leen doon yar